mais mu ne mbaa nga jàmm rek. wallaay félicitations laay waxtaan bi tomb la. jël ma tuuti rek wax ak sama doom. Ablaye Ndiaye lay cher. Laye Makhtar. bëgg nañ Laye Makhtar. may leen ma tuuti may ma tuuti. secourir sa ndey bu dee jaxle tax a jaxle doo jaxle. secourir sa néegu ndey bu dee jaxle doo tax a jaxle. jaaxaloo ñu doxoo ci lu ñàkk fayda fekk ñu la ci wàdd nii ramassé wu yaa ngi toog taxaw sa ndey bi sa baa ñëwee ba tey ñu ñooy seede yi. yaay uti jiwul fenn lenn ñëpp a ngi nii ñaam yi ñun àbb jiwul say rakk yi yaa ngi ci courant yi yaa ngi ci école bi yaa ngi ci dépense bi noppal nga yal na la yàlla noppal yal na la yàlla noppal sa barke baay fekk rek fi nga nekk waxuma nag say maam mënul woon Comment? Il est guisé? محمد من البيت خطا شودا ان الله قد جعل روح محمد في جسمي مام يوم لاي موي سمام مور الجيج موي لامين موي لامين موي لامين kon ay ñaanal sëñ Ablaye Thiaw Laye yàlla na ko sëy bi dig moom ak soxnaam yàlla mel ne dama bu barke bàyyi fii seen waajur bu jigéen ñu loolu man damaa kontaan ndax nit boo ñëwee ñu boole la si jox la si cër doy na sëkk kon maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yàlla ko yàlla defal jàmm. waaw kay moom laa doon wax. maa ngi si kaw de. xool ma. waaw des fois day laal col bi wala di defar col bi affaire yooyu. ana sabar ana sabar na leen dem ci baas na leen dem ci baas mais moom diggantewul Abdoul Aziz ci njaboot gi li mu def barki démb ci njaboot gi ñëpp xam na ni loolu dëgg la ci moom. jëkkëri les marins mais Ndiogou chef de protocole